waaw wuy leen ma télé internet sama rakk télé yéen a ngi guddi si ñoom borom sàkk dimbali ko dimbali ko sa sàkk moo loolu si ñoom man demoo ma woon kon demoo ma woon xale la yow ko maltraité xale la bu ko maltraité xale la bu ko maltraité
Ama, oui. Amada, mudah. Comment tu vas? Léegi nii dafa tardé. Naa xaar ko mu Bégi nañ may sama gars yi Sali Sarr mu toog sa jigéen sa xarit nañ ko may mu toog mais Sarr yaay sa ñoo toog bi. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib
boobu moom ñu ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax baax